من دهشة أخروا دفن النبي yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi ngi génn àdduna lundi à 9h ñi ni lundi à 11h ñu téye que balaa nuit de mardi à mercredi à 3h du matin leen ko door a denc ñetti fan ñu téye yonent ban problème la ñu amoon man yu walla kan la amrihi mi waaw yonent bi dem na xam na ni yonent dootul am mais yonent bi désigné wul kenn pour mu remplacer ko ñu toog ñetti fan di ko werante waa ansaar ni ñoom la waa muhajirin ni ñoom la mais kenn mënu régler problème mais Tiwaawan bi sëñ Babacar demee dafa dem ñu suul denc ko sa maam Mansour dem ñu suul denc ko amul benn werante sa maam Abdou jël xilaafa ji amul benn hésitation kii la war nekk wala kii sa maam Abdou la woon sa maam Abdou ko doon waaye yonent bi min dahshatin si teeyee xam ngeen lan mooy teeyee min dahshatin axaru dafna nabi li ijtihaadihim man yuwalla kalla amrihi li teeyee mooy njàqare waaw bu nga xam ne bii dangay perdre sa sago complètement xamoo foo jëm sëñ Mansour moo wax di ko firee min dahshatin na nga firee teeyee parce que saaba yépp ñépp teq di ko seen sago njaga nan la ko góor gi di waxee ci kanam wa askuru ashara nabi li annahu khilafatu ba'da nabi jamilu حزبك إذا لم يكن نحو الحرام وأذكر أزهار النبي لأنهم خلافتهم بعد النبي جميل وأذكر أزهار النبي لأنه nabi jamil sa maam dafa traité benn sujet bu nga xam ne bi kenn traité wu ko xam nga wax naa ni yonent bi muy dem désigné wul kenn li tax désigné wul kenn lu tax sa maam traité wu ko si xilaasu zahab daf ko traité feneen mu ne askuru ashar annabi li anna xilaafatahum ba'da annabi jamil mu ni damay tudd danaa traité problème mu goro yi yonent bi mais waxul pourquoi waxul saaba yonent bi mu tëb rek wax goro yi yonent bi c'est que y a un problème bu nekk foofu historiens yi traité woon ko sa maam si Hadj Malick bind xilaas zahab ba xilaas zahab jeex mu soulever question boobu lu tax yonent bi muy dem désigné wul kenn mu ni dem leen di tudd goro yi li anna xilaafatahum ba'da rasuli ba'da nabii jamiil ndax ni ñu téye gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ñu yoree xilaafa ji lu rafet la sa maam noonu rek la mënoon waxee mu ni waaye yonent bi kan la bàyyi gannaaw Aboubacar mooy bàyyu kañ mooy bàyyu Aïcha bi nga xam ni yonent bi moo koy denc su ko dénkoon xilaafa ji ñu ni service camarade waaw dévolution monarchique du pouvoir kan moo si topp muy Omar mooy bàyyu kan mooy bàyyu Hafsa kan moo koy denc yonent bi moo koy denc su waxoon Omar la ñu ni dévolution monarchique du pouvoir keneen ki kan la mooy Ousmane
Ousmane moo denc doomu yonent bi doomu yonent bi faatu ñu mayaat ka beneen doomu yonent bi kon yonent bi goro la si moom su ko dénkee pouvoir bi ñu dévolution monarchique du pouvoir Ali ñëw Ali mooy denc kan mooy denc Fatima Fatima kan moo ko jur yonent bi moo ko jur yonent bi am mandute bu toll na bu ñuy dem désigné wul kenn Omar taxaw di ko wax ni yonent bi gaañu na damay dagg sabaat ñu dem jëli Aboubacar ni leen lan waaw ne lii lan la ak lu xew ndax yonent bee gaañu ndax yonent bi dee na ngeen ñàkk seen sago ni ngeen ñàkk seen sago waaw mu ni lii lan la yonent dee na fi yonent rey na ka fi wa ma muhammadun illa rasul qad xalat min qablihi afa in mata aw qutil inqalabtum ala aqabikum wa man yanqalibu ala aqibayhi lan yadur allaha shay'an wa yajzi allahu shakirin mu ne kooku si xare la ko yàlla wàcce xare bu metti par tactique de guerre ñun yonent bi rey nan ka musulman yëpp dispersé woo yàlla wàcce aaya bi ñu ni lan la ak lu xew parce que rey nañu yonent bi te am na yonent yu nga xam ni jiitu na ko rey nañ leen dee nañu ñu ni yonent bi dee na rek ngeen teqali ko seen sago dispersé armée loolu moo leen indiwaat mun yonent dee na fi yonent rey nan ka fi waaw ngeen teqali ko seen sago su ngeen ko defee itam du ngeen lor si yàlla dara parce que yàlla pare na ba pare ñi nga xam ne nag ñoo ànd ak seen sago yàlla dañ leen defal li nga xam ni moom lañu bëgg Aboubacar biñ ko jëlee mu ñëw dafa fàttali aaya boobu neen lu xew yonent bi nee na xanaa da ngeen fàtte aaya ba mu indi leen nag aaya bi Seydina Omar ñëw jàpp si loo xam ni maa jëkk jaayante ni Aboubacar la ñeneen ñoom ñëw jàpp si loxoom daal di jaayante